asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw mbokki jullit yi buñ leen ziyaare waate bu baax di leen nuyuwaat ci ku nekk trop ak santam waaye ñu ngi leen baal waat ak bu baax xam naa gëñoo ñoo def vidéo waaye yitte yi rek moo ñu téewoon incha allahu taala di nuyu képp koo xam ne mi ngi bàyyi xel ci chaîne bi daa Tariqu Ilal Janna TV waaye tey ñu ñëw fas yéene leen indil lenn ci wàllum fiq lenn ci loo xam ne lu am solo la ci jamono ji maanaam mu jëm ci wàllum jigéen ñi xam naa jigéen ñi la gën a concerné waaye am na solo tamit góor ñëpp xam ko incha allahu taala ñu bàyyi ko xel incha allah maanaam liñ indi woon tey incha allah mooy alxaydu bu ñu ko waxee mooy mbërëk benn deret la boo xamante si nii ci jigéen lay génnee moom lañ bëggoon a leeral dinañ leeral incha allahu taala xamle bi maanaam xamle lan mooy mbërëk buñ paree tamit dinañ leer la lan mooy diir bi muy am ñaata la buñ paree tamit dinañ leer la mbërëk jigéen gi bu ko amee yan lañ koy tere incha allahu taala kon bismillah dañuy njëkk ci taarif bi maanaam xamle gi mu ne bu fekkee ne mbërëk benn deret la boo xamante si deret bu naturel la maanaam deret bu naturel la boo xamante si day génn ci jigéen waaye nag ci jamono yi muy génn ci jigéen day fekk jigéen gi wér nag maanaam waaye tamit du sababu maanaam mu am doom wala mu feebar maanaam kon buy génn ci jigéen gi du caagi ne jigéen gi day feebar rek wala am doom mu génn ci moom déedéet ci jamono yi muy génnee ci moom day nekk jigéen koo xam dafa wér waaye deret la boo xam bu génnee ci moom rek dañuy xam ne jigéen ki kon de mesure na commencé naa am bàkkaar waaye tamit mën naa sëy ba am doom tamit loolu moo nekkoon taarif bi ñi jëm ci mudda bi maanaam diir bi mu am ñi li ci gën a néew nag moo maanaam amul ab maanaam amul ab bu ñu naan fii lay yem maanaam li ci gën a néew daal maanaam li gën a dëgg doomu maanaam juróomi fan la maanaam am na ñoo xam ne sax ñaari fan lañ koy gis ba ñett mu yem foofu waaye tamit li ci gën a dëgg doom daal juróomi fan la am na ñoo xam mën nañ koo gis ñaar wala ñett wala ñeent mu yem foofu waaye tamit maanaam aqsa bi nga xam ne si moo ci gën a bëri gën ngaa bëri fukki fan ak juróom la maanaam fukki fan ak juróom fa la mën a yem bu weesoo fukki fan ak juróom la xamal na loolu nga gis beneen deret la waaye du deretu mbërëk kon lii moo nekkoon li nga xam ne si mooy diir bi muy am moom xaylu lii la maanaam juróomi fan lay nekk wala mu nekk fukki fan ak juróom bu ko xasee weesu rek bu weesoo fukki fan ak juróom kon jigéen goo bay woo ñu yóbbu ko hôpital xool xam lan moo ko dal waaye loolu li mu gisaat moom ci fukki fan ak juróom benn yi loolu nekkatul deret waaye maanaam deretu feebar la wala leneen léegi nag mbërëg lim lay tere maanaam loolu lañ jublu li nga xamante si nii moom la lay tere mooy ki nga xam ne dafa am mbërëg kooku dañ koy tere mu daal di julli maanaam araam na ci moom kon mu julli ak woor weeru koor araam na ci moom tamit mu woor weeru ko dañ koy tere mu daal di woor ak dugg ci jàkka tamit dañ ko koo tere ak laal kaamil maanaam mu jël ab kaamil di ko laal tamit wala moo xam da koy jàng wala mu laal ko dañ ko koo tere ak li nga xamante si nii mooy wër kaaba ga maanaam dem di tawaaf ci kaaba ga dañ ko koo tere ak booloo jëkkëram maanaam moom jëkkëram ñu sëy dañ ko koo tere tamit kon yii nii dañ koy tere ki nga xamante si nii dafa amee mbërëk muy julli ak woor weeru koor ak dugg ci jàkka ak laalub kaamil ak wër kaaba ga ak booloo ak jëkkëram ndax yii yëpp li tax ñu koy tere mooy jamono yi muy amee deret ji boobu dañ koo tere maanaam deret ji dafa nekk sobe moo tax te nit ki moom pour mu julli wala mu woor wala mu dugg ci jàkka ji wala mu laal kaamil jigéen gi wala mu laal kaamil wala mu wër kaaba gi wala muy booloo ak jëkkër dafa war a fekk mu daal di set daal di laab ba noppi waaye tamit dana fay koor gi ginnaaw boo xamante si ni dafa laab bu laabee nag moom day fay koor gi nga xam ne lim jotul woon a woor da koy fay waaye nag julli gi moom du ko fay moom fekkente si ni tamit daan na fekk am na julli yoo xam daan na ko raw julli yooyu moom du ko fay moom julli moom du ko fay waaye koor gi moom bi ginnaaw bu laabee lim wóorul woon da koy fay incha allahu taala kon mbokk jullit yi ñu ngi leen di gërëmaat bu baax ci képp koo xam ne ñu ngi suivre ci chaîne bi waaye tamit di leen ñaan bu baax ngeen partager vidéo yi incha allah di leen ñaan bu baax ngeen abonné tamit te di ko jàllale te xam ne chaîne bi moom lu am solo rek lañ ciy dugal wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.